loolu mooy suñu pëstéef tey mooy suñu pëstéef ëllëg. Xelkom nag dafa dox bu gaaw boo xam ne jaaxal na ku ne te lépp amee ci taxawaayu Serigne Saliou Mbacké. dox bu gaaw boobu ci fànn yépp la ndax ku ne xam ne ne àll boobee ba nu koy jox sëriñ bi dara amu fa woon dara nekk fa woon itam waaye ku seetlu démb gis tey xam ne liggéey bu barkeel la te bari njariñ. xoolal nii daara yi tàmbalee ay móol ak a tabax benn bennal ba ba nu yëkkati loola yàggul sax waaye xoolal fii mu agsi tey lii doon ak cant. seetlu bu baax ba ñu fi daa ñëw di jaar ci yoonu suuf ak di xàll ay yoon te tey ñu di ko tali ci ngën gi anam. yeneen foofu ku ne xam ne ne bu njëkkoon làmp amu fi woon ci biir lëndëm lañ daa sikkar te yàlla tax. ginnaaw bi sax solaire am na fi waaye tey daara yëpp matale na ci wàllu courant bi fépp ay leer te loolu lépp Serigne Saliou Mbacké moo ko fi def. na nga seetlu bu baax itam ne bu njëkkoon dañu daa dox lu bari ngir am ndox te fii ñu toll forage yi fi Serigne Saliou Mbacké def jokkale na daara yëpp kenn du jug jëm fenn di wuti ndox nañ ko daa defee ku ne fa nga nekk ndox mi matale na fa. wàllu téléphone itam matale na ci fànn yëpp ba fu waay nekk mën a jokkoo moo xam ci cellulaire la wala ci téléphone yi ñu def ci cabine yi ak yeneen sax yu bari yoo xam ne mënee su leen a lim lépp yu wane rekk ni Xelkom de bu fekkoon ne jëmm la tey jii Serigne Saliou Mbacké dundal na ko. kon ku bëggoon a xam fu Xelkom toll ak nu mu mel Xelkom a ngoog daaray Serigne Saliou Mbacké. jàngale yar ak liggéey loolu la Serigne Saliou Mbacké woote fii ci Xelkom waaye buñ tàmbalee rek ci wàllum njàng mi ak yar bi danañu gis ni muy doxe fii ci Xelkom yéem na ku ne ndax gone goo xam ne ñetti at la def mokkal alxuraan ba di ko bind te du ko xool loolu moom lañ fi fekk. bi ñuy wër daara yi ba agsi alimul xabiir fekk nañ fa Serigne Khalil Mbacké mu xamal ñu ne mboolem daara yi Serigne Saliou Mbacké yi day foo ci dem loo xam ne xam-xami lislaam la am na fa ñu di ko fa jàngale ci anam ñi dëppoo lool ak lislaam ci ni ko Serigne Touba yeesale te loolu daara yëpp ñoo ko bokkale ñoo ko nuróole ci fànn yëpp. wàllum njàngale mi itam daara joo ci dem rek buñ la leeralee la ca nekk mel na ni dem nga ca mooy la ne ca daara yëpp nos bi benn rek la. ñu njëkkee yar bi ci boppam moom mooy li wuntu daara yëpp mooy li tax suñ bi tax daara yi defar xolub nit ki dafa mu nekk mën laa nekke na neex yàlla. loolee nag kuy fóot faaw da ngay am jumtukaay yooyu fóote moom nag ni muy fóote ñett xoole moo ñëwee ci daara yi ñetti doxalin moo fi am muy day jàngale mi itam jàng alxuraan jàng xasida jàng xam-xam ak liggéey ñeent yooyu mooy yi nga xam ne maanaam moom lay muy saabu muy fóote ñi muy defal. Sëriñ Tuubaa wax ne qultu faman yurid rida rahmani falyusbitan tilawat alquran moo tax sëñ bi fonk ko lool ci soññee fu mu toll itam ngir ñëw di ci sonne. njàngum xam-xam mi itam ku ne xam naa ne moom itam ku jëm ci yoon moo wax ne dafa lëndëm ndax àdduna lañ nekk waaye bëgg a dem àjjana ëllëg àdduna ay lëndëm la kon ku ci nekk bëgg a dem faw dana am làpp boo xam ne moom nga yor mu lay nital waaw boobu nag mooy xam-xam moo tax sëñ Saliou itam ci daaraam yi mu fonk ko moom daara joo ci dem teg na fa koo xam ne maanaam mooy jàngale alxuraan di jàngale xam mooy yor njàngale alxuraan ne mu xam-xam bi yëpp di ko saytu
sëñ bi bëggul kenn ko dóor ko ne nga xam ne day wax ne sax ku mënta ñàkk dóor booy jàngale nga bàyyi njàngale te ñu mën doo ñàkk dóor ñoom di jàngale noonu lay doxale suñ tubaab ñu nga xam ne bii yàlla yi bi la bukkaay joojee la bëgg ñu di ko doxee jàngal ko ne njàngale boo xam ne ñoom di fexe ba bëgg loo leen jàngale ndax kon yi dañuy ay xeet yu bari fi mu ne am na ñoo xam ne itam nit ku ci nekk daal na nga koy defee rek mën nga ko fexe ba doxalee moom noo xam ne dana jàngate doo ko dóor xasaay yi itam noonu la demee moom itam da koy jàngale da koy digal ñu di ko jàng bu baax di wattu téere yi am na mañ moo xam boo xam ne ak diwaan boo xam ne téere yi bare bari ma nga ca dañ koy mokkal waa maraxee ñu di ko daaj. kon ni ñu ko waxee fii ci Daaru Xuddoos nga xam ne bokk na ci Xelkom ci daara yi nga xam ne fukki daara la ak juróom noonu fii kon ak Serigne Lamine Diop kon ñu doon laaj ci Serigne Lamine wàllu njàngum xasida yi ci dongo yi ñu ngeen ko tëralee ci yan fànn ak kuréel yi ak daaj yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di sant ci laaj yu am solo yi ngeen di sàkk ci ñun ñu jëm ci leeral li jëm ci wàllu xasida yi ak ñu ciy doxee liggéey lañ ciy def yàlla jàng alquran jàng xasida boobu xeetu njàng mi moom lañ ciy def bu ko defee gannaaw bu ñu ko defee noonu ba mokkal ko ba noppi programme bi nga xam ne moom lañ koy defale ci guddi gi dañuy def fu jullee timis war nañ fi lu toll ak juróom-ñaari kuréel ñeent yu mag ñett yu ndaw la ñett yu ndaw yooyu bu ñu jullee timis ñoom dañuy tàmbali bu ko defee daaj façon daaj yi nga xam ne moom lañ ciy jëfandikoo nag lii bi ci gën a am solo mooy daaj yi nga xam ne waa sëñ Massamba ci lañ bàyyi moom lañ ci bàyyi woon boobu ñu ci góorgóorlu dana ci jàng lu bari sëñ Alaaji Cissé moom it daajin bi dana am ci sonn ndax dafa itteeloo